xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo médecin bu CNTS bii day daan nañ ko place sous mandat de dépôt ginnaaw bi nga xamee ni moom médecin bi daan nay tenté woon nag daal di jéem a xaru ginnaaw bi ñu ko jàppee ci aéroport international bu Blaise Diagne AIBD ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ ko hospitalisé woon mu nekkoon en réanimation le docteur M Gueye daan nay repris connaissance ginnaaw bi ñu la koy yóbbu ci locaux yu brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar moom mii nag ñu jàpp ne dafa nekkoon en couple ak Pape Cheikh Diallo enquêteurs yi ci boppam nag daan nañu dajale ay indices yu doy waar lool concordant ayant motivé son placement en garde à vue ngir association des malfaiteurs acte contre nature entre autres chefs d'accusation vendredi gendarmerie ci boobu nag daan nañ ko présenté juge d'instruction bu premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye 3 suspects bu bokk ci kon ki nga xam ni moo nekkoon ab agent en service au centre national de transfusion sanguine di CNTS bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Seneweb mu géey mi daan nañ koy inculpé ginnaaw ba ñu placé ko sous mandat de dépôt ak yeneen ak beneen kon suspect boo xam nag daal moom mi daan nañ koy tamit placé sous mandat de dépôt waaye troisième mise en cause bi nag daal nga xam ne moom mu nga dëkk ci Médina daan nañ koy inculpé avant d'être placé sous contrôle judiciaire par le magistrat instructeur maanaam kon moom mii moom contrôle judiciaire lañ ko daal di placé ba tey agent technico commercial bu Senelec bu Mbàkke bii nag daal di Andiaye dina ko présenté juge d'instruction bi semaine bi ñu dëgmal ginnaaw ak prolongation de sa garde à vue moom mii nag daal daan nañ séddee kon beneen partenaire boo xam ni actuellement nekkul Dakar pour fàttali Adi Ndiaye mii nag ñu ngi ko interpellé woon par la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Touba ginnaaw bi nga xamee ni moom mi daal nañu xam ne nag daal dafa nekkoon en couple ak ki wéy turu As John ginnaaw interpellation judiciaire boobee sax ci médecin bi nga xam ne moo nekkoon médecin en service centre national de transfusion sanguine di CNTS nag moom bu Dakar daan nañuy publier ab communiqué le 3 avril 2026 ngir garantir nag fiabilité bi nga xam ni am na ak dispositif bi nga xam ni institution bi daan na koy jël ngir daal di sàmm kaaraangeew képp koo xam ni da nga fay ñëw ak protocole yu rigoureux yi nga xam ne daal am nañ ko mu nekk ay protocole automatisé totalement indépendant des interventions individuelles CNTS ci boppam nag daal di préciser que ni bépp doom boo xam ni dañ koy amal dina am ay tests systématiques pour le VIH waaye tamit nag daal ak li nga xam ne moo di hépatite ak li nga xam ni moo di syphilis système bi ci boppam nag daal di ab système informatique boo xam ne dafay rejeter maanaam dafay lànk ba pare tamit daal di isoler maanaam automatiquement bépp unité boo xam ne nag daal moom mi amul li nga xam ni moom lañ soxla ngir mën a maye maanaam kon bépp boo xam ne am na ay feebar wala doomu jàngoro yoo xam ni du la mën a maye nga mën a maye deret maanaam kon ci loolu yi lañ daal di xamle maanaam bépp deret yoo xam ne dañ ko contaminé wala mu am lu ni mel loolu yi moom du jàll benn yoon loolu nag daal di ab traçabilité intégrale du donneur au receveur et à des contrôles qualité stricte l'établissement ci boobu nag daal mi ngi affirmé que nag daal amul benn risque boo xam ni am na ci stock national bi ñu am ci wàllu deret ba tey ci conclusion CNTS ci boobu nag daal mi ngi fàttali population bi nag daal ni nañu bañ a séddee ci lu jëm ci wàllum désinformation waaye tamit di réitérer que ni doole saa bi nga xam ne daal dañ ko def ab acte la boo xam ne daal bu vital la waaye ñu ngi encouragé ñi nga xam ne ñoo citoyen nag daal ñu continuer di mobiliser wu di maye li nga xam ne moo di deret ngir daal di nag soutenir li nga xam ni moo di système sanitaire bi loolu kon la daal di xam ne ba ci loolu yi Barthélémy Toye Dias moom di leader bu Sénégal bi ñu bokk daan nay réagir ci mbirum Pape Cheikh Diallo daal di affirmer kat nag daal ku nekk ak sa vie privée mais nag daal di xam ne ni affaire bi nag moom lu garaaw la daan nay recadrer sax nag daal ñi nga xam ne da leen accusé jàpp ni ñoom ñii wala boog ñi nga xam ne dañ koy accusé ni moom nag daal dafa bokk ci mbirum borom ñaari tur yi mu daal di défendre sax Khalifa Sall bu baax a baax xam ne ni Khalifa Ababacar Sall moom li nga xam ne man moom laa xam ci mbir mi muy dëgg moom mooy bokkul ci mbir yooyu mu ni sax am na sama benn xarit bu ma woo di ma xam le naan na daal mbirum borom ñaari tur yi ñu ngi la ciy tudd ak yu ni mel waaye daal moom mii daal li leen xamal kooku mooy man moom bis buñ ma ci tuddoon jéggi ci boppam ñoom ñooy génn manifester ndax man daanaan laa te bokkuma ci mbir yooyu ci loolu nag daal Dias nag daan nay xam le ni ku nekk nag am na sa vie privée waaye moom d'accordul ci mbirum borom ñaari tur yi daal di souligner nag transmission volontaire de VIH sida nag moom mu ne ab acte criminel la te bu fekkoon nekk te na député sax dina dugal ab loi boo xam ne dañ koy criminaliser waaye mu daal di critiquer nag autorité yi nag daal ngir ñàkk a def gi nga xam ne mooy seen promesse ci criminal
criminaliser mbirum borom ñaari tur yi ba tey moom Barthélémy Dias mii nag daal muy xam leen nag nit ñi moom dañoo war a respecter li nga xam ne moo di seen secret ndax information yi ni muy génnee doy na waar lool moom Barthélémy Dias loolu la daal di xamle 400 kilogrammes de cyanure 250 kilogrammes de zinc moom lañ daal di teg loxo mu am ñetti arrestation le coup de filet du commissariat de Kidira les policiers du commissariat spécial de Kidira daan nañuy kon frappé fort ginnaaw ab patrouille de routine bu ñu doon amal mu daal di mujjee transformé en coup de filet majeur contre le trafic des produits chimiques destinés à l'orpaillage clandestin le 31 mars 2026 bu 6h jotee ci suba gi les policiers ci boppam nag daal nekk ci antenne bu jaay bëggu daan nañuy kon amal ab convoi boo xam dañ leen di repérer convoi boobee nag daal ñu daal leen di suspecté nag jamono boobee nga xam ne doon nañu amal ab passage non officiel connu sous le nom de éléments gémis sur place la découverte et saisie 400 kilogrammes de cyanure et 250 kilogrammes de zinc ay produits hautement toxiques indispensables au traitement de l'or acheminé frauduleusement depuis Kaya au Mali à bord de 4 motos. L'affût des 2 contrebandiers à l'approche des forces de l'ordre, 2 des 4 contrebandiers prenaient leurs jambes à leur cou, abandonnant sur place moto et cargaison moins changé leurs 2 complices ainsi que la destinataire des produits sont interpellés sur le sang 4 motos yi nag daal daan nañ koy kon jël ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu jàpp ñooñu enquête bi nag daal li mu révélé mooy ay produits la yoo xam ni mi ngi waroon dem ci ab site d'exploitation clandestin de l'or de Diayabougou et de Soreto mu nekk ab filière organisée et professionnelle depuis le Mali et introduit en fraude sur le territoire sénégalais via des pistes détournées selon des sources de Seneweb ba tey ci procédure boobee nag 3 mises en cause yi dinañ leen déférer ci kanamu procureur de la République près le tribunal de grande instance de Tambacounda vendredi 3 avril 2026 ñaari fugitifs yi nag daal ñoom ñi ngi leen di wër bu baax a baax semaine de la jeunesse ca Mbour ces autres points des discours d'Ousmane Sonko ci jeunesse bi mu jàkkaarloo nag daal moom mi muy xam le ni jóge nañ ci 14 soo yëpp ci réewum Sénégal le premier ministre Ousmane Sonko nag daan na présenté wu pas comme chef de gouvernement mais comme un père s'adresse à son fils loolu laa de xam ne maanaam daal kon waxul moom comme njiitu gouvernement waaye da doon wax comme papa joo xam ni day wax ak doomam mu ni maa ngi wax ak yéen en tant que waxuma ak yéen en tant que premier ministre waaye nag daal damay wax ak yéen en tant que papa joo xam ne daal mi ngi wax ak ay doomam mun nag daal yéen ñi yéen a ma war a dimbali bu leen yàkkamte def leen bolok ci suñu ginnaaw ngir nag daal ñu daal di mën a liggéey réew mi mu ni nag daal ñun ñi sàkkuwoon ci yéen sax ngeen xaar fii ak fukki at maanaam daal li ñu liggéey nag daal liggéey bi nga xam ne commencé nañ ko di ngeen gis maanaam ndànk-ndànk muy am ay résultats mu ni nag daal résultats yi liggéey boobee nag daal jamono jii sax nag moo tax yéen ñi ak ñun maanaam daal jamono jii kon yéen a tax ñu koy def waaye def ñu ko nag ngir ñun ndax ñun nag daal daanaka suñu wàllu wéy na daal di aborder sax question changement bi Ousmane Sonko ci moom daal di évoquer nag daal ab révolution qu'il dit conduire avec le peuple sénégalais muy xam ne nag daal ab révolution daal nay am mu daal di jàpp sax loolu ab processus bu yàgg lay doon waaye tam daal di exiger ab semé d'obstacles mais dont l'issue dépendra de la constance et de l'engagement collectif mu ni nag daal Sénégal ci boppam seen Sénégal la waaye du Sénégal Ousmane Sonko mu ni nag du Sénégal ñi nga xam ne nag daal ay màggat lañ yoo xam ne dañoo échoué waaye tamit ñoom ñi tey jii dañoo bëgg a nekk nag di leen manipuler ngir nag daal di jëlaat li nga xam ne moo di réew mi waaye bu leen nangu ci boppam nit di def loolu yi wala sax muy yàq li nga xam ne moo di réew mi mu ne yéen xale yi nag daal ñun nañu ànd doon benn waaye tamit nag daal ngir daal di liggéey li nga xam ne moo di réew mi mu ne comme ni ñu ko waxee woon que nous sommes promis nous-mêmes que nous avons promis au peuple sénégalais que nous avons promis au monde entier une révolution se construit dans la durée une révolution rencontre des difficultés des soubresauts le temps est la meilleure juge et le temps jugera qui est révolutionnaire et qui ne l'a pas a-t-il dit maanaam kon ci loolu moom Ousmane Sonko nag daal xamle na ni moom ñoom ay révolutionnaire lañ waaye temps bi ci moom nag dina xamle kan mooy révolutionnaire ak kan moo ko doonul di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë